waaw kon ñu àggalee rek ci deuxième bi nga xam ne moom lañ war a compléter première bi nga xam ne moom lañ tàmbale woon lépp rek jëm ci wàllu immigration métti yi nga xam ne am na ko te Sénégal teg ñu bët lu ñu buub rek jël ko xëpp na te noonu wax dëgg yàlla duñ yeneen nationalité noonu ay sénégalais lañ te gis nañ ne secteur développement yu bari yoo gis ci biir Sénégal ñun ñii la te loolu yaakaar naa ne du waxuma ko ngir bëgg lu neex ñi fi nekk waaye effectivement moo am ndax kenn ku nekk tabax nga sa kër dugal ci sa famille bépp say frère rek say sœur rek ñëpp nga dugal leen ci yor seenu dund ba pare seeni dépasse yi ñi dépassoo yow lépp yow la war ñu teg ko ci sa kaw ba pare te muy ñu la jàmm dem ba nga xamante ni si benn jafe-jafe boo ko amee fii ba delluwaat Sénégal buñ xëyee dituñu la nuyu te dañuy sot ñëpp dañ lay tongoo bu la kenn xasee bañ kenn xas la woon gannaaw ñëpp dañ lay romb koo gis mu bootal la golo romb la du nangoo wax ci yow non seulement nga nuyu ko du la fay du la nuyu si ba pare garam palaat ba mu toog di yàq sab der te bu waxee ñu ne wax nañ dëgg de ndax bàyyi ma ko wax wala maga ma ko wax loolu dama ne dafa ñaaw dañ ne raxasit mu ne ndox la woon te dañ ne tan bu gore woon bu ñuy gubali mbaam kenn waru ko caa jiitu am bu sax yàlla mayu ko kenn fakk mu teg ci gàllankoor est-ce que mënuñu ñu dimbali may ñu jàmm lillahi wa rasul ñeneen ñi ci des koo gis moodu dañ koo def genre virus boo xam ne fi mu ne boo ko déggee maanaam langage bi dafa am danger bu ci nekk ndax day mel ne nii kii tekkiwul dara te kii ko koy tuddee toujours mi ngi am yitte yum koy diis bu dee jigéen ñi à l'époque koo gis mu naan man jëkkër yi moodu laa bëgg am ngir financement yi nekk ci moom dem ba mënatu ko ñuy wër di def ay vidéo di yàq seen der naan moodu yi mënatuñ dara amatuñ dara te moodu yi xoolal secteur développement yi ñuy évoluer ci biir Sénégal xoolal fu mel ne suñu dëkk bee di Touba lépp luñ fay taxawalal yoonu murit ñëpp ci diaspora bi lañ ko yaakaar rawatina dëkk bii ñu nekk muy Italie fondeur bii nu wan gannaaw ay toll la nit ñaa ngi ciy rey seen bopp di liggéey est-ce que seen bopp tax ñuy liggéey seen bopp taxul ñuy liggéey dañuy liggéey ngir soutenir seenu njaboot est-ce que ñooñu amuñu woon fu nu war a féete dimbali no lillahi wa rasul may nu jàmm mais nit ki boo gumeel jàmm nga di ko yéene jàmm loolu dem nañ ba fi mu toll nii maanaam gis nga ko nii mu demee nii ñii ngi jaay ñii ngi dugg ci fabrique yi ñii ñi ngi bolake seen i kayit ñii ñi ngi def sax lu dul saka noona te dara wëralu ko lu dul bañ seenu njaboot am lu leen naqari yow nit féetale foofu ba pare yéen nga di ko féete fu bon tey exemple bi tey moodu bu ne salaamaaleykum biir Sénégal ñëpp dañuy xëy darsi ko kenn ku nekk wër ko damaa bëgg nga may ma sa tubéy ji damaa bëgg nga may ma sa montre bi dama booy dem nag ma bàyyil sa téléphone bi ñoom duñ jënd dara lépp yow lañ ko yaakaar ba pare fu ñu wéetee di la xas am na ci ñoo xam ne que nii fi ñu toll nii moodu bu ñu dégg rek na seen traite taxaw na te pourtant bu ñuy wax affaire sida dañ naan moodu yi la de mu dem nañ ba mandargal leen dañoo mën a fen koo wax mu ne bu dee wax moodu de say ba teg ko fale ay fenkat lañ rek lu ñu la wax duñ ko def te duñ rendre compte sax fi ñu koy waxee ba xam ñu ngi fi wala déet ku dul ndey ji la jur bëggu la bàyyi bi la jur sax bëggu la ndey ji la jur dong mu la bëgg moom képp mooy dem ba nga mën dara ñëpp ñëw sotle wër ko ànd ak yow li nga yoro bu jeexee ñu football la sànni ci kaw commencé di ko tuumaal naan ab liggéeyam la ci kër gi est-ce que waruñoo seetaat suñu bopp dem nañ ba fi mu ne nii feebar bu bon bii nga xam ne sax mooy lëmbe askan wi fi mu ne nii moodu yi lañ ko tuumaal muy sida léegi fan lañ teg loolu est-ce que nun dañ dul ay Sénégal wala dañ dul nit est-ce que nguur gi nga xam ne moom moo fi nekkit te nga xam ne moom it lépp lu mu yaakaar ci diaspora bi la ko yaakaar est-ce que mi ngi ñuy féete fi mu ñu war a féete wunu fi lu dul moom it tamit seet di nu seetaan rek nu nay rey ci biir réew mi ñaata kaa nga fi gis fetal autorité jël ko dóor ko nit rien dara du ci mujj dañuy mel na ko rey benn animal rek dem teg fale nun est-ce que jotul ñu taxaw nag danoo si suñu bopp wax ne ñun ñooy kii comme li ma ko waxee woon tey fi mu ne nii gis nga fi ne commerçant yi ña nga ci Sénégal fees dell yor alal ju dul jeex mais kenn yaakaaru leen ñoom i tamit fi ne dañuy am lañ am ba pare di yaakaar moodu yi ndax ñoom la ñuy jox seeni sunu xaalis ñu ñuy tabaxal di ñu jaay ciment di ñu jaay ceeb ba ñuy dundee di ñu jaay lépp te tey boo demoon yàgg fa dong koo wax wuti ko mu defe ne da nga koy leb te koo jaawoon ba wax ko tey ji mu weer la ci marché bi ne mi ngi nii de yoratul dara mun jigéen di këfar te poore lu mu yor yow la koy jox de yaa koy tabaxal yaa koy defal lépp est-ce que foofu ngor a nga fa déedéet ngor amu fa lii nii def lañu war a bàyyi
nan nu dimbali te yàlla tax raxasit moo gis nag wala fa njaay dafa ne ndox la woon kon nag comme àgg nañ foofu jafe-jafe yi am na tey foo wëlbatiku saret boo yéeg ñu ne Moodu yi de mënatuñoo am dara man de diw mooma dendal yëg ngir ne jabar ji dafa tas diw mooma dendal kër ga da koo jaay lu bon rek la ñuy yëkkati di la adressé te yow lan yaakaar nag fu ñu la gis taxaw rek commencé Moodu boo gis ñu romb ko dem rek xamal ne def na fa ñetti weer fa defee ñetti weer amatuñ ci moom yaakaar rek daa di football mu dem booleeg di la saaga ba ngay génnat ba ngay dem ba mën a amaat dara di ñëwaat ci Sénégal tàggoo te xoolal imaginel boo ñibbi lan ngay def alal ji ngay dépassé ci ay sërite di ko yóbbu te koo jox dara mu xeeb ko duñ la may foo yàq sax nag nelaw sax doo ko def sa kër foo ko defee nit ñëw di la fëgg di la diis yoo xam ne si dara taxawu ci te amaana dara du ci dëkk am na ci ñoo xam ne si méthode bi ñu jël léegi mooy nee nañ Moodu yi ay fenkat lañ koo ci ñaan xaalis du la ko may léegi nag man li may def mooy dama leen di ñaan matériel am na ci pas boo xamee ne ni ay casio lay wër di ñaan Moodu yi te doo gis mu takk ci benn koo ko may mu dem marché occasion ça fait combien la casio